seen chaîne Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani irrahim maliki yawmi ddin salawatullahi wa salaamu ala sayidina muhammadin abdihi wa rasulih السيد المدير السادة الأساتذة أيها الطلبة والطالبات الحضور الكرام السادة بعثة الأزهر الشريف أيها الإخوة والأخوات أولا نشكر التلاميذ على هذه المبادرة وأنا أولا أعتذر لأني تأخرت بعض الشيء لأني لم أكن أعرف الوقت محددا وعلى كل حال شرفني حضوري للمشاركة في اختتام الأيام العلمية والثقافية التي نظمتموها للاستفادة من آراء الجماعات. فمعلوم أن الفرد مهما بلغ التحصيل العلمي ومهما كانت عقليته ممتازة فإنه في نهاية الأمر لا يستطيع أن يصدر إلا عن رواية جانبية محدودة. إذن تنظيم هذه الندوات العلمية يحرز عددا كبيرا من النجاحات التربوية والتعليمية على الصعيد الفكري والثقافي، لأن التربية والتعليم يجب أن يكون مبدئيا في الأمور التي تتعلق بعلاقة الإنسان بالإنسان. معنى ذلك يجب على الإنسان أن يبحث بنفسه عن الحق ويستعين على بحثه بالعلم وبالعقل، ولا يغني في بحثه الجهل أو الحقد أو التقليد أو الظن أو الشك أو التخيل، فتلك كلها مناهج في الاعتقاد رفضها الدين. أيها الإخوة، فليكن من أهداف هذا اليوم الثقافي تخريج أجيال واعية قادرة على الفهم والتمييز والاعتماد على النص وعدم التعصب في الفهم كما كنت أقول دائما. ومع ذلك لا ينبغي أن نترك أبناءنا في أيدي أناس مارقين لا يتمتعون بأفكار إسلامية رفيعة. إذن نشكركم على هذه المبادرة. وقبل أن أختتم لابد أن أشكر السادة البعثة الأزهر المبعوثين الموجودين هنا، وكذا أعتقد الموريتاني موجود أيضا، ليسوا موجودين. أعتقد أنا منذ 40 سنة كنت معهم، لأنه منذ افتتاح هذه المؤسسة في أواخر السبعينات يواصلون جهد وجهادهم بشجاعة وباحترافية تامة. صحيح أن هناك بعض التقصير في حقهم، لكن ذلك ما زادهم إلا إيمانا وإخلاصا. بارك الله فيكم. نشكركم. kon liñ ci wax rek bariwul ndax dañoo xaw a am tardé te itam xamewuñu woon nu mu demee bu baax. mudir waxoon nañ ko Ahmad Samb, ñu ngi nuyu bu baax almudir lu am sëñ Saaliwu bu fekkee mi ngi fi, di nuyu bu baax xale yi di leen ndokkeel bu baax, ndax liñ fi jot a fekkee xam naa ne ku fekkee woon démb ak tey dana gën a am luñ ci mën a génne, waaye dañoo xam ne rek principe bi
moo tax ñu tënk ko tuuti rek. ñu ngi leen di gërëm kilifa yi fi nekk yëpp muy jàngalekat ak ñi nga xam ne yëpp ñooy saytu liggéey bi tàmbalee ko ci mudir di nuyu xale yi yëpp it nag di leen nuyu ñu ko waxee sànq waa mission bii nga xam ne ñooy waa Azhar te nga xam ne ñun ñoo ak ñoom dëpp lu mat ñeent fukki at mësuñu soppeeku ku ñëw it da ngay mel ne da ngay jaar fa sa moroom jaarul xam nga dañu leen di changé léeg-léeg amoon na jamono ju metti nag yoo xam ne Touba sax pour nga am fi kër gu ñu tabax yu baax dafa jafe woon ñuy wër fu nekk di leen luyeel mais fu ñu leen yóbbu ñu toog foofu kon ñoom xam nañu ne li ñuy ak lépp lu ñu leen niru ne ak négligé la ci ñoom seen côté du tax ñoom mu jeexeetal ci ñoom parce que li leen tax a jóg ñoom xam nañ ko mooy jihaad ñun nag am nañu mbégte ci teew fii ci bés yi nga xam ne yéen a ko def pour mën a daje ngir gën a yaatal ci wàllu dolleeku muy xalaat bu am solo nag nit ki ak lu mu mën a jàpp ne xam na ko fokk mu soxla saa bu demee ba defe ne am na am na fu mu yem ba defe ne fa mu yem fa la yem booba yëgagul na loola mën naa xam sax tàmbaleegul bu dee wàllu xam-xam xel mu la yàlla mën a may ba nga defe ne xel mi rëy na ba lu ne mën nga ko cee génne it jàppal ne bu boobaa am na loo xam ne yaa ngi koy soog a tàmbaleegu ko sax xamoo ci dara kon daje yu mel nii di ko def jàngale la ndax jàngale ni ngeen ko xamee yéen ñiy jàng ci lu mag du rek dem ci table wala ci ay cours waaye bari na ci loo xam ne boo ko dee def ci njàng yu mag yi il faut nga def gëstu ci wàll yu demee nii daje pour gën a dolleeku waaye lii nag ci yéen dafa nekk loo xam ne moom am na njariñ ci yéen lool ndax su ngeen ko defee léegi tàmbali loo xam ne mënoon jële ngeen fi loo xam ne bari na loo mën a jàng wala ndi ko gëstu te doo ko amee noonu ndax xam naa ne li ma fi jot a fekke rek xëy na nag Abdoulaye mu gën a gëstu saa bu baax a baax sunu biographie tuuti baax nga baral ba xam naa xër la waaye na ngay laaj bu baax léegi tamit li ci des ñu gis ne kon loolu fokk nga xam ne loo mën a xam ak loo mën a sa xel mën a nàcc mënoo fokk nga jële fenn dara dëgg la jële fenn dara nag firiwul ne lépp loo xam da nga ko war a jële fenn ndax bu dee loo xam-xam du yaatu da ngay jël pour nga am xam-xam nag mooy nga génn ci sa yëf loolu moom natiija boobu moom la ñuy tuddee xam-xam la ngay jël feneen nag mënta ñàkk ndax foog nga am bunt waaye boo duggee nag yaay xam fa nga jëm loolu moo tax ngeen di ko bàyyi xel yéen xale yi lii tamit résultat bi liñ ci jot a fekkee ci ñuy def ay chant ay xasaayit wala nu mu dama ci jot a dégg ci ndaw yi nga xam ne seen niveau xëy na ñun sax mosuñoo wax problème mu niveau ndaxte Azhar xam na am na lu ko yàlla may ndax ki ko sos di sëñ Murtada sosewu ko tànk sëñ Murtada mais da koo sos ci alxuraan ak sunna jaare ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak sëñ Touba loolu li mu firi mooy dafa am ay point ay piliers yu dëgër rek la loolu lañ bëgg a wax ci lim yooyu sax ñu duy ndax boo xasee yàlla rek jeexal na daanaka la ca des lépp da nga ko ca dolli rek ngir yëfama ba tax na bu dee ci wàllu xalaat bu dee ci wàllu culture dafa nekk jàng dafa nekk loo xam ne mooy principe bu ci nit ki mën a daje ak nit ne moroomam ndax boo xamul
boo deseeg nit sax mën naa nga xam niteem sax mën naa am du la doo ko xam bu baax ndax ki bind nit ñi yëpp ñu bokkandoo niroo ci kaw ci cër yi ñu am kooku mën nga cee jàng ne kon lan moo xew ba tax loolu am ba noppi wóote gi de am ci biir loolu nag boo jàngul nit ak nit doo ko xam wante moo tax boo dee jàng nit ci sa bopp nga koy tàmbalee waaw da ngay jàngee nit ci yow waaye boo ko jàngee ci keneen wala nga jàng ko ci sa bopp yëf ya du xóot du sore boo dee jàng nag di jàng di gëstu na nga ko defee xam-xam wante na nga ko defee itam xel boo réeree rek bul dugg ci gëstu ndax bu boobaa li ñuy wax xeq de mën naa am maanaam nit ki boo xasee ba gëstu di dëggu rek xal amatoo koo bañ ak koo bëgg ak koo xaar ak koo xeeb ak ku ndaw ak ku mag fexeel ba la nga bëgg te nga am foo ko gis rek demal jëli ko loolu la ñuy gëstoo ci xam-xam waaye mere naa nit xeeb naa ko am na lee am na laa kooku boroom xam-xam sax du ko def waaye mënoo caa jële it lenn kon yéen ndaw yi am ngeen chance bu bare par rapport ak seen jàngale seen waajur yi fi nekk di leen jàngal ak ñi nga xam ne ñooy seen ay waajur ndax lu bari lu ngeen am amuñu ko woon bàyyi tamit li ñuy wax classique nga xam ne lépp loo xam ne gisoo ko woon rek lii laa fi fekkoon rek ci laay continuer di ko def loolu du wax alxuraan dafa na qul aw law ji'tukum bi ahda mimma wajadtum alayhi abaakum bul ne rek lii laa fi fekkoon lii laay def loolu du jëmee dara fenn te ku jëm fenn sax du ko def bàyyi itam nag gën a fonk njort lii de defe naa ne nii la daal di koy dëggal boo génnee aar xëy na du noonu nga ne ko noonu la mu jeex daal di koy dëggal fi saasi da ngay léegi toxu sax ci randu bi daal di bëgg a dem ci dëggal loolu du ku bëgg a xam ak ku bëgg a gëstu ci jàng te nii ma gisee mel na ne loolu bàyyi ngeen ko xel nga bàyyi itam sëkk maanaam di am dut dëgg la ñiy wax philosophe dañuy wax ne ashakku naw'un min at-tafkiir wante bu ëppee ba ëpp it nag te jëmewu la ci résultat boobu al kufr wala nga wala leneen nga daal di bëgg a dégg da nga daal di bëgg a weddi ci la nag kooku dafa xaw a xóot li ci des it mooy ngay imaginer rek kii de lee la te loolu moo bari nag gisee nit sax te xamoo ko far kii de nii laa ko gisee rek noonu la mel daal di koy wax fa saasa keneen awul la ci ngeen daal di koy dëggal mu jeex loolu boo dee gëstu ci wàllu xam-xam bu leen dugg ci yooyu di leen gëstu di xool ba gisal seen bopp xool la ca biir loolu lépp nag mi ngi dépendre ci ki koy def bu fekkee ne pas-pasam dëgërul kooku jërul moo dëgg def te pas-pas bu dëgërul rek diine moom génn na ci boobu affaire te yéen foofu ngeen am ngeen chance boobu kon nag seen kilifa yi di mudir ak ñi nga xam ne mooy seen professeur jàngalekat yi ak ñi leen di encadrer te xalaat bi li muy firndeel rek mooy ñoom jàpp nañ ne yéen génération bii ngeen toll war ngeen a nekk génération boo xam ne dafay dal waaye dafay am fu mu jëm xam génération boo xam ne tamit dafay mën a dégg ak xàjjale ndax dégg tamit mën nga koo def waaye doo xam la nga dégg ban fan nga koy jëmee kooku tamit ku bëgg xam-xam ku jàngale doo ko def da ngay jël sa engagé sa bopp lu ñu la wax même bu dee ki lay jàngal sax seet ci dégg ko bu baax te xool itam la nga xam ne moo ci nekk ci biir nga xoolal ko sa bopp kenn du ko xoolal kenn moo tax xam-xam mën nañ laa teg ca yoon wa rek waaye kenn du ko xamal kenn yaa koy lijjantil sa bopp bu dul woon loolu kon ñëpp a yem boo jàngee amandoo diplôme kee am ko mu jeex waaye ku ne xam na ne compétence nekkul kon ci loolu te li nga jëlee feneen dañuy wax ne du
du xam-xam da nga ko jëlee rek feneen yëfi jàmbur la kon na ngeen fexe tamit ba góorgóorlu gën a dëgërlu ci seen bopp dëgërlu maanaam am confiance ci boo defee dara baaxul nga xam ne baaxul boo ko seetee ba baaxul bul jàpp ne da ngaa doyee di waaye da ngay jàpp ne da ngaa wutiwaat leneen wala waa ngi dem wutiwaat lu ko gën bañ a egg si tamit li ñuy wax ta'assub fil fahm day am nekk fanatisme ci dégg bu koy waxee ndax Ibnu Abbas nee na rek nga ne Ibnu Abbas nee na nga ne Ibnu Abi Hurayrata nga ne Abi Hurayra nam ko déggee ak nam ko waxee nga koy waxee yow kooku du xam-xam da ngay seet lan moo tax ak la nga déggee yow ak la nga ca mën a jariñoo ak la nga ca mën ak la nga xam ne yow bu la neexee sax nga ne ma d'accord ma loolu mooy tax nga gëm-gëm bu set waaye gëm-gëm bu tegewul ci ay piliers yu dëgër doo jëm fenn nettali rek te kooku gëm-gëm sax bu dëgëree noonu ba tax na léegi yéen nii ngeen di def di jéem a encadrer xale yi bu leen bàyyi nag ci ku jóg rek jël leen xale yi yéen itam bu leen bàyyi seen bopp ci ku ne ku ber sa daara rek ne la kaay ma jàngal rek nga dem lu mu la wax nga nekk loolu la déedéet loolu li ma doon wax léegi mooy firndeel mooy tax lu la nit di jàngal nga seet ca la nga ci dégg ak la nga ko dégg ak na nga koy xoolaat na nga koy settantale yow loolu mooy tax nga am foo jëm wante boo amee bu fekkente ne fu leen jaaraloo nga jaar fa te bari na ñoo xam ne amuñu xalaat bu ñu amee xalaat it du xalaat bu kawe boo xam ne amal na l'islam importance loolu ngeen di ko ràññee yéen ñi nga xam ne yéen xale yi moo tax jotaay yu mel nii lu am solo la xëy na jamono bi moo xat waaye bañ ko daan man dañuy ñëw di ànd ak yéen yépp di ko xoole di déglu ndax li ngay déglu itam mën nga cee jariñu ba boo amee loola ci jaaxal wala boo amee loo ci dolli wala boo amee loo gis loo xamul lépp dafa baax ndax jàng du wees am na ci loo xam ne du waxu fii sax waaye du wees jàng ba ami sët mi ngi fi kon loolu na ngeen ci góorgóorlu bu baax ngeen jàng muy xale yu góor yi muy xale yu jigéen yi ñu ngi sant bu baaxee nag seen jàngalekat yi xam naa bu baax fii ñoom ñi biñ fi soog a ñëw boobu jàng bi xawoon naa doy waar lool ndax bariwul woon ñoo xam ne tax na ñu xam ko bu baax dëgg la doomu sëñ Tuubaa la moo ko sos mais teewul nag nit ku ne am nga sa gis-gis am nga sa xalaat waaye bari woon na lool ñoo xam ne mënuñu ko woon a dégg wala buñ ko bëgguñu ko woon a déggit nag loolu li ñu amoon nag kon bu ngeen demee ba jamono bi léegi fu ne dara ne fa loolu da ngeen di xam ne am ngeen chance boobu kon ñu ngi jàpp ñu noppale bu baax a baax jàngalekat yi xam nañ bu baax seeni situation xam nañ ci lu bare ñoom ñii ba ñuy ñëw ñu soog a ñëw njëkk ña ñoo leen daan jël suñu oto di leen ko dawal boobu ndaw la ñu di leen ko dawale di leen xëy si di leen indi si fii essence bi sax yomb na boobu defe naa essence sax matul 700 francs comme 800 francs mais lu mu nekk man di nekk ñu ngi leen di sant bu baax changé wul daal comme ni ma ko waxee woon ci ñoom nit lañ yoo xam ne xëy na nañ waroon a amee kii amatuñ boobu jot waaye kon waxtu wu ne ñu di nekk ak ñoom li ci desit nag mooy ngeen góorgóorlu bu leen teel a arrêté seen jàng université bii kat ñun biñ koy sos du ndimbalul ku dul yàlla te xam ngeen ne te daanaka jokkale ko ca Azhar rek la moo taxoon ñu def ko léegi la egg foo xam ne mënatuñoo ndax état daf ca nekk état bi itam ñu ngi ko ci sant nag ndax mi ngi ñuy am na confiance ñun jafe-jafe yi nag bari na mais doo ko sax yëg
kon yéen fii la ngeen doon wuti lépp ci fu nekk nga xam ne dañ leen ko daan ñaawale arabisant moo xam sax luñ ko tuddee wante ak lu mën a xew jàppoon nañ ne jàng dafa am benn làkk bu ko jagoo bu dee suñu réew yi nga xam ne français yi ñoo ko colonisé ñoom defe nañ ne français rek moo ko jagal te pourtant jàng dëgg sax fa nga ko mën a jàngee sax du doon langue français ndax lu bari ci ay gëstu français sax du fa jege kon am ngeen léegi tawféexu am ngeen seeni université Cheikh Amadou Bamba am nañ ay faculté yoo xam ne nit ñaa ngi ci génn xëy na tey ji sax defe naa ñu ngi ci Sénégal kii di am exposition yoo xam ne la communication moo ko def gisoon nañ ko fi keroog ba ñuy def seen kii bi lépp luñ ci leen ci wax bu ngeen ko gisul rek da ngeen di defe na sax ay wax la moo tax duñ sori ci loolu ndax ñun dañu ne duñu publicité mais dañuy informer mbir maa ngi nii rek mu jeex waaye law ji mu jaru ko kon ngeen góorgóorlu ba xam ne léegi képp ku ngeen amaloon benn diplôme te mu amewoon ko ci beneen làkk bi yéen a ko raw parce que am ngeen yeneen làkk yi ba pare am ngeen seen diine kon yamatu leen ak kenn kon ña leen doon xeeb léegi tiim ngeen leen te du wax rek pour wax moo am parce que ñi ngi ko seqal ñoo ko wax kon nag léegi am ngeen sasu lay amatul waaw jàng leen bu baax waaye li ma doon waxit nag keroog bu leen jàngantu baaxul jàngantu boo ko defee rek da nga daal di defee ne borom xam-xam la moom laay wax keroog di ko wax naan di ma gën a tiitloo nit ku ne borom xam-xam la yéen fexe leen ba jàng rek waxtu wu ne muy mag bu ngeen dem daw ba feeg yéen a ngi dund rek xam nga am na hadiis boo xam ne sax moo xam wér na moo xam waaye yanu na maanaa minal mahdi ila lahd ndax yonente bi dañ ciy askane bari na waaye am na loo xam ne itam lu logique la kon moo tax ñun daanaka damay wax ne hadiis man bu ma ci déggee benn bu ma ci yi ma ci xam yi ma ciy jàng du ma ci sol lawlawel naa na am bi nangam nag di déet damay wax ka ma njëkk a jot te mujj ci rek laa naan kii nee na yonente bi nee na rek dégage sama responsabilité man mu jeex waaw kon yéen na ngeen góorgóorlu ci jàng bu leen jàngantu waxtu wu ne di leen gëstu te muy xóot nga xóotal seen gëstu waaw ndax léegi jumtukaay yu baree ngi fi te loolu xam ngeen ne ñii fi nekk yor leen di leen jàngal amuñu ko woon xëy na léegi lañ dugg ak yéen ci loolu waaye fa ngeen ci mën a àgg sax moom mënuñu ca àgg parce que coono ba ngeen ciy am ak xel ma ngeen ci toll ak âge ndaw yi ngeen toll ñoom duñ ko ci mënati waaye nag bu leen xam luñ xamul ba defe ne yéen a leen raw waaw kooku moom bu leen ci dugg waaw kon daal ñi ngi am gàttal di leen sant bu baax di ñaanal ñëpp di gën a wax jàngalekat yi tamit ak mudara yi seen coono xam nañ ko bu baax a baax waaye ñoom mission lañ yore nekkuñu ñoo xam ne alal la leen tax a jóg nekkuñu ñoo xam ne daraja leen tax a jóg nekkuñu loo xam ne bànneexa leen tax a jóg loolu nag moo bari lool alal daraja ak bànneex kooku ku ci bokkul kooku yow mission yonent xanaa loolu tax mën a al ulama warasatul anbiya te ulama ñooy jàngalekat yi rek kon loolu ñoom it li ngeen xam ne li leen boole ak ñoom du lu tuuti yaa ngi leen di jàngal di leen xamal kooku amu leen payam wante na ngeen xam ne tamit seen comportement bi leen may loolu du loo xam ne dañ koy lijjanti yàlla moo koy def ci nit kon na ngeen leen gën a laaj na ngeen di gën a xóotal ñu ngi leen di sant ñoom itam di leen ñaanal yàlla di leen ñaanal yéen xale yi yëpp it nag yàlla defal leen ndam ci njàng mi ngeen xam ne université yi yàlla def na fi am na ay faculté am nañu lu mat fukki licence ak ñett taxaw ko te yëpp lu état nangu la amul sax di dugal ko fekk génn fii par rapport yu njëkk yi nga xam ne doon na ko indi te état di ci am problème yii amatu ko foo ko yóbbu ci fonction de l'unité dañ koy jël directement loolu lépp nag kon am ngeen chance boo xam ne jàng rek nag moo ci des waaw amul ma dugg fii ma dem fete ñëw surtout nag li may wax toujours yéen xale yu jigéen ñi góoru leen yéen itam waaw bu leen kenn dugal ci lu ngeen xamul waaw bu leen kenn njàpp aussi
waaw ndax am léegi sax dafa mel ne yéen a gën a bari ci mbooloo yi xaw ma nag suñu bopp waaye daal góorgóorlu leen te jàng nag ak jikko bu baax ak mel kii bu baax def naa loolu mooy développé ab am réew kon yàlla na leen yàlla sàmm ak suñu doom yu góor yi ñëpp jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. seen chaîne Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.